bismillahi rahmaani rahim. kon yàlla sunu borom noonu la bindee sunu maam Adama alayhi salaam nga xam ne Buxaari ak Muslim ñu ngi nettali si ab xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko nettali muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ne Adama alayhi salaam yàlla sunu borom mu ngi ko bind si juróom-benn fukki xasab maanaam guddaayam bi mu ngi tolloon si juróom-benn fukki xasab. buñ ne xasab nag mooy lan mooy loxo yi boo ko jëlee mooy la ko dalee ci baaraam ya ba sa concee loolu mooy xasab ginnaaw ba mu ko bindee nag ba pare mu ne ko demal si mbooloo mais moom mooy malaaka yi boo demee da nga leen di nuyu nga déglu leen ba xam luñ lay tontu luñ la tontu rek loolu mooy doon sa nuyoo yow ak sa sët yi ñëw ba mu demee daal ne malaaka yi asalaamaaleykum malaaka yi daat koy delloo asalaamualeykum wa rahmatullahi ñu daat ko ci dollil wa rahmatullahi te it mu teg si ne képp kuy dugg àjjana tamit ni sunu maam Adama alayhi salaam tolloon noonu ngay toll te it nit ñi ba tey jii nii ñu ngi wàññeeku rek sunu maam Adama nag lekk gi mu lekk ci garab gi nag loolu yàlla suñu boroom la neex rek ndax bu ko neexoon du ca lekk ndaxte sunu maam Adama mënta ñàkk mu dëkk sa suuf te it mënta ñàkk mu def lu ko fay yóbbu loolu nag moo tax yàlla suñu borom doon ko nattu ne ko lekkal si garab yëpp waaye nag garab gi bu ko laal kon moom sunu maam Adama mënta ñàkk mu dëkk suuf si mënta ñàkk mu tabax suuf si moom ak ay sëtam pour tamit yàlla suñu borom mën a def si ñoom ab yiw bu bari def si ñoom ay yonent ak ay gaa yu baax ginnaaw nag ba nga xamee ne seytaane beewloo na ko ba mu lekk ca garab ga ba ñoom ñaar tamit ñu daal di tuub yàlla suñu borom tamit daal leen di jéggal boo demee si suuratu Taaha yàlla suñu borom mu ngi ko wax summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada mooy yàlla suñu borom daat tànn Adama alayhi salaam jegeel ko boppam nangu ak tuubam waaye tamit teg ko si yoon wu jub mu mujj mel ne koo xam ne sax mësta def ab bàkkaar mësta def ak njuumte te wax nañ ne tamit ki nga xam ne mooy Musa alayhi salaam doon na jéem a yedd Seydina Adama alayhi salaam di ko wax ne ko yow de boo lekkul woon sa garab googu noonu kon ñun duñu génn ca àjjana joojee sunu maam Adama alayhi salaam tamit daan ne ko man de lekk ga ma lekk sa garab ga moom yàlla moo ko dogal rek ci noonu nag yàlla Seydina Adama alayhi salaam daat koy gañe am dëgg ci kawam te it moom Seydina Musa alayhi salaam ba muy wax daa mel ne dafa fàtte woon ne moom mës naa dóor ab xittiyu mu daal di dee ba mu deewee nag li mu wax mooy daa min amal seytaan mu ne lii de liggéeyu seytaan la rek loolu la wax kon foofu moom gis na ne kon foofu noonu yàlla suñu borom moo dogal kon moom ba muy wax ak sunu maam Adama alayhi salaam di ko yedd kon moom fàtte woon na boppam te loolu nag loolu lépp dogalu yàlla la yàlla moo koy def di teg ay balaa nit ki di ko natt di ko xool ba xam nu muy def loolu nag mooy première mën naa ko tuddee première examen wala composition bi nga xam ne nit def na ko mooy yàlla suñu borom ne Seydina Adama alayhi salaam laalal garab yi yëpp waaye nag garab gi bu ko laal kon nag boobu mooy première nattu bi yàlla njëkk a nattu ki nga xam ne moom mooy nit ginnaaw nag ba nga xamee ne lekk nañ ci garab gi nag yàlla suñu borom di wax ak ñoom ne leen ihbitu baadukum li baadin aduwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun wa mataaun ila hin fa talaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim ba nga xamee ne nag laal nañ ca garab gaag yooyu noonu yàlla suñu borom nag daal leen wàcc leen ba nga xam ne yàlla suñu borom jégal na leen ba pare nag waaye nag mënu leen wàcc leen ci kaw suuf ginnaaw gi nag yàlla suñu borom ginnaaw ba mu leen jégalee pare nag leen nag da ngeen wàcc
ci kaw suuf ñenn ñi nag ay noonu lañ ci ñeneen ñi ci kaw suuf ko it am ngeen fa ab taxuwaay ak ba jëmmi jamono ginnaaw gi nag aadama nag ne daal di ñaan yàlla suñu borom mu jéggal ko yàlla suñu borom tamit daal di nangu ñaanam baat yam waxoon nag moo nekk nii mooy qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin ñu daal di wax moom ak sayyidatuna Hawa yàlla suñu borom ñun di aji tooñ nañ suñu bopp boo ñu jéggalul yërëm kon danañ bokk sa way perte ya qul nahbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabiha hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun yàlla nag nangu na seen ñaan waaye nag teewul mun leen da ngeen wàcc ci suuf danaa leen yónnee ak njub yónnee leen ak safaan wa ku topp sama njub gi ma leen yónnee nag ñooñu nag amuñ dara lu ñuy tiim amuñ dara lu ñuy ragal ginnaaw gi nag yàlla suñu borom wàcce Seydina Adama alayhi salaam fee ca Inde Sayyidatuna Hawa mu wàcce ko sa fee ca Jidda Iblis nag mu wàcce ko fee nga xam ne mooy Libéria nga xam ne yàlla suñu borom wàcce na leen ñoom ñett ci kaw suuf bu ko defee nag noonoo gi nag commencé seen diggante Seydina Adam nag moom jàkkoon na lool am tristesse waaye nag ki nga xam ne mooy Sayyidatuna Hawa moom daanul jóg ci di jooy daraan jooy rek waaye nag seen tuub giñ tuuboon ci ñoom ñaar dëggu la tuub gu dëggu la loolu tax na yàlla suñu borom daal di nangu seen tuub googu noonu tegal leen ci nag xamal leen tamit ne suuf si moom mooy seen place fi ngeen di dund te it ci ngeen di faatoo bu ngeen faatoo it dinañ leen dekkalaat ci bisub penc ba ak defee nag dund gu bees commencé na mooy dund ci kaw suuf si nag ki nga xam ne mooy sunu maam Adama alayhi salaam faaw nag muy jàmmarloog yi nga xam ne mooy ay jafe-jafe yi ca nekk te it mënta ñàkk si moom muy liggéey ngir lekk mënta ñàkk tamit muy liggéey ngir am ay yére yum sol waaye tamit mënta ñàkk muy am ay ngànnaay pour sàmm ay soxnaam ak ay njabootam ci bàyyi ma yooyu nga fa nekk yoo fa nekkoon yi nga xam ne dañ daan lore ak maanaam xëccoo ak noonu gu sax dàkk digganteem ak ki nga xam ne mooy saytaane mi nga xam ne daanaka moom mooy ki ko génne fee ci ajana jam nekkoon nga xam ne saytaane jógul ci di jax-jaxee seen xel yi moom ak ay doomam ngir dugal leen safara ci noonu sunu maam Adama nekk ci kaw suuf di liggéey di ko tabax di génn ñi nga xam ne ñooy ay doomam di leen digal ñu liggéey lu baax di def lu baax di sori lépp lu bon te it mu leen wattuloo ki nga xam ne moom mooy saytaane avant nag muy faatu moom sunu maam Adama alayhi salaam dafa dajale doomam yépp dénk leen ay ndénkaan yoo xam ne dana leen jariñ ci seen àdduna te it mu xamal leen tamit ne yàlla suñu boroom dina yónni ay nit ay yonente pour ñu gine nit ñi di leen woo ci jaamu yàlla boo defee nag langage yi commencé wute nit ñi seen forme yi tamit commencé wute waaye teewul nag loolu li muy wute lettre bi moom benn lettre la rek mooy ne yàlla moom kenn la rek ki noonu nag mu daal di gëmm ay bëtam moom sunu maam Adama alayhi salaam ki nga xam ne mooy malaaka ya bi daal di dugg nag jër ruuxam ginnaaw ba nga xamee ne moom sunu maam Adama alayhi salaam matal na ab mission bu ko defee nag fii la ñuy yemale xista bi bu ko defee nag am na loo xam ne bàyyi nañ ko ci xista bi mooy xistatu Qaabil ak Haabil loolu bu soobee yàlla dinañ ci def vidéo incha allahu
waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh